dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. tey ji ñi ngi ñëw di continuer sunu histoire rabu dex gi ak waa dëkk bi. tey ji nag benn guddi gu triste la woon. Thierno kese nekk ci benn souterrain moom kese mi ngi toog wéet, mais moom mi ngi jàkkaarloo ak benn bant, mi ngi xool bant bi rek may xamul lan la. mi ngi ko yaakaaroon sax benn sifflet wala benn instrument, mais du loolu lépp benn canal la woon. si la ko jël nag di sifflet, mais amul woon benn son bu génn, lu dul lu daw yaram daal moo fa xewoon. si la jekk ba si yàgg seen benn xale bu jigéen bu rafet bu toog ci ndox mi, vague yi di ko dal. ak benn xale bu nekk ci kaw montagne yi, xale bi dafa muuma ba mu juddoo ba tey. si la xale bi jekk ba si yàgg di jooy. ak benn xale bu góor boo xamante ni moom si ndox mi la ne woon doon defar xorom, mais jekk ba si yàgg ñetti ñooñu ñëpp seen bët xool jëmale ko si Thierno. xale yooyu nag ñi ngi leen di woowee ñiy gis. ñoom ñi nga xamante ni si ndox lañu juddu si wetu teen, mais xale yooyu ñi ngi yor xam-xamu maam yu njëkk ya. Thierno nag mi ngi leen di woo, mais xale yi faale wuñ ko. Thierno nag loolu moom jaaxaloon na ko torop, lu tax xale yi faale wuñ ko. mais Thierno moom mi ngi toog fi mu toog di xool mbiib boobu noonu mu gisoon, bant bi mu gisoon, yaakaaroon ko benn mbiib, mi ngi toog rek di ko xool. si la jekk ba si yàgg rek mu changé wu mel ni benn lumière. loolu nag mi ngi tudd ñàmbe. ñàmbe nag benn rab la woon bu newoon ci dex gi. ndox mi nag commencé waat récupérer ay doomam, mais dëkk yi leen gën a jege dafa am benn dëkk boo xamante ni Layma la tudd. benn xale bu jigéen moo fa nekk. xale bi nag si benn tabax la daan fanaan. xale bu jigéen boobu nag moom masul gis dex, moom ay robinet rek la daan gis ak ay forage. mais benn guddi dafa jekk ba si yàgg rek di gént. moom nag mi ngi gént benn suuf si nag da doon wax, mais ba mu yeewoo si suba gi ma mu xoolee ay loxoom dafa gis ni loxo yi dafa tooy. moom nag loolu jaaxaloon naka torop, mi ngi posé wu question bu nekk naan man lan moo tax sama loxo yi tooy. si la jekk ba si yàgg for foofu benn bool boo xamante ni dafa tojoon. ba mu ko jëlee nag mu teg ko ci benn garab di xaar mu taw. am tamit beneen île bu leen jege woon boo xamante ni dafa am kenn ku góor ku fa nekk ku tuddoon Jaawo nag moom da daan for foofu ay xor di ko dajale. xor yi nga xamante ni géej gi moo ko daan génnee, yooyu la daan for di ko dajale. mais dañ toog ay mois yoo xamante ni géej gi génneewul dara. mais benn jour dafa génnee benn xeer boo xamante ni daa bëtt. xeer bi nag boo ci ëffee day siffler, te moom bu ëffee ci xeer bi bu siffler rek géej gi dafay calme. te bu géej gi calmee nag jën yi dañuy ñëw ba si taatu géej gi taxaw foofu noonu pour waa dëkk bi mën si jàpp am lu nu lekk. mu amaat beneen xale bu tudd Mina nag moom fi mu nekkoon benn montagne la, montagne neige. Mina nag moom amul woon famille, moom da doon topp benn bàyyi ma la doon topp ci galaas gi. moom nag masul dégg ñuy wax Sénégal am na dex, moom da doon wër rek topp bàyyi ma boobu noonu ba agsi. mais benn guddi dafa tëdd rek gént benn garab boo xamante ni xob yi xaalis la. ak benn xale tamit boo xamante ni du wax, mais mi ngi koy wan yoon bu muy jaar ci suufu galaas gi. mais ba mu yeewoo suba dafa gis ni glace gi dafa seey. mais foofu dafa calme, moom xamul nu muy def, mais mi ngi dox rek te xamul fu mu jëm. mais mi ngi déglu benn way bu nekkoon ci souterrain bi. am na benn lumière bu fa nekk tamit, moom ci lumière bi rek la topp di dem pour gis yoonam. mais xale yooyu yëpp nag masuñu tase. mais bii moom xale yi dañ bëgg dajaloo. Thierno nag moom génn na ci souterrain bi mu nekkoon, moom mi ngi dox rek di dem yoonam, mais waxul ak kenn. sifflet boobu nga xamante ni da ko yoroon nag mi ngi ko takk ci baatam di dox rek di dem. si lay dox ba si yàgg gis ay pont, ay barrage, ay dex, mais mi ngi continuer di dem rek.
un jour mu gis lu mel na genre calambeer di ko wut si la Thierno taxaw. si la jekk ba si yàgg gis Layma nag ba muy ñëw solul dàll mais tànk yi mi ngi taq répp ak ban, bët yi di tàkk. Layma nag ba mu ñëwee ba si Thierno dafa taxaw waxul dara. ñu jekk ba si yàgg ci la Zaawo ñëw. Zaawo nag ba mu ñëwee moom mi ngi indaale xor yi nga xamante ni daka daan dajale. si lay dox jëm wutali Thierno. ba mu agsee ba si Thierno mu jël baaraamam bi samp ko ci suuf si reetaan mais waxul dara. après si la toog si wetu Layma. Mina tamit di avancer di ñëw. moom deful benn bruit. moom suy dox doo dégg tànk yi. ñoom ñetti xale yépp ñëw toog si wetu Thierno mais ba tey waxuñu defuñu dara dañ toog rek di xoolante. mais ñoom ku nekk xam na moroomam. xamante wul nag parce que ndax mas nañ gisante mais dañ xamante ndax ku nekk ak comportement wam si la ku nekk xamee moroomam mooy kan. Thierno si la génnee sifflet bi commencé sifflet. si la ñeenti xale yi jàppoo seen loxo. Thierno si ni leen wax ni Jamaaro nekkatu fi moom kese. mais ñun tamit dan booloo nekk benn moo tax Jamaaro ñun ñoo koy ëpp doole. ñoom ñeenti xale yooyu nag si lañ signé benn pacte. jour boobu nag jant bi mi ngi dugg. asamaan ci rafet. comme si que asamaan si dafa bëggoon ñeenti xale yépp dajaloo. Thierno, Layma, Zaawo ak Mina. dañ jël benn xeer nag teg ko ci digg bi ñoom ñeenti ñëpp ñu wër xeer bi. mais ci digg bi nag dañ jël sifflet Thierno bi teg ko ci ak bool bi nga xamante ni dafa tojoon Layma yoroon ko ñu teg ko ci digg bi. xor yi nga xamante ni moom la Zaawo daan dajale moom tamit daga jël teg ko ci digg bi. glace yi nga xamante ni Mina yoroon na ko ñoom ñëpp daal ku nekk objet bi ngay indaale woon ñoom lañ jël teg ko ci digg bi wër ko. après ku nekk rëdd benn rëdd ci suuf si ñoom ñëpp ñu wax li ñuy wax pour mën a xeex ak Jamaaro moom nga xamante ni mooy rabu dex gi. si lañ jekk ba si yàgg nag gis benn saxaar buy jóg te ci saxaar boobu nag ay kanam ñoom ñoo ci génn. kanam yooyu nag kanamu magu waa dëkk bi la mooy ñi nga xamante ni saraxe woon nañ leen ci dex gi ak ñi nga xamante ni dañ laboon ci dex gi. Thierno nag mosul jël parole mais jour boobu moom dafa jël parole ni ñoom ñett ñi ni leen ñun ñëwuñu fi pour defaraat li passé nii wala pour punir ñi nga xamante ni ñooy yàq dex gi mais dañ fi ñëw pour protéger sunu avenir lii nga xamante ni mooy sunu avenir yu njaboot moom lañ ñëw nii pour protéger ko. xeex ak Jamaaro jëlee ko fi ba nga xamante ni dëkk bi dina neex. fi nga xamante ni am na dex foofu dañ koy protéger mais fi nga xamante ni nag ndox mi agsiwu fa foofu dañ fay ji muñ. ndax nit ki moom loo muñ rek mu jeex li naan àdduna dara yàggul. Thierno loolu la wax ñett ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon di ko jàppale si pour ñu xeex Jamaaro te waa dëkk bi aussi ñëpp dégg nañ loolu ni comme muñ mooy saafara lépp ñun daan muñ. te xale yi tamit dégg nañ ñoom ñëpp li leen Thierno wax ci seen langue. xam nga ñoom xale yi am na ci ñoo xamante ni duñ wax ñii duñu dégg mais dañuy liyaar rek pour mën a waxtaan seen biir. loolu nag lan ni Thierno ñun dégg nañ li nga wax lépp te li nga wax lépp ñun daan ko jëfe ndax ñun amuñu lu dul suñu dëkk bi te ñun ñoo ko mën defaral suñu bopp. ñun ñoo mën a xeex ak Jamaaro mi nga xamante ni mooy rabu dex gi. Jamaaro mi buñ xeexul ak moom kenn du fi ñëw di ñu xeexle ak moom. ñun ñoo mën a xeex ak moom jëlee ko fi benn yoon. te pour ñu xeex ak moom ñun dañuy jox cër dex gi. lu baax lan fiy def lu baax lan fay wax. daan respecté aussi cosaanu dëkk bi. mag ñi liñ daan def daan ko def. nawet bu jot daan jël ñaar ci sunu xale yi nga xamante ni ay jabar lan ñu jox ko dex gi muy jabaram. loolu tamit daan ko respecté. bu nu waree way toog way cosaan dañ koy def. nawet bu jotee lépp lu nu war a def mbapat yi daan organiser lépp pour dekkal sunu cosaanu dëkk daan ko def. daan respecté dex gi bu baax duñ fa def lu bon
duñ ko fa wax te duñ seetaan kenn di ñëw di yàq sunu dex gi, ndax dex gi nii moom mooy sunu avenir. ñun dex gi si la ñuy napp pour lekk, si la ñuy jël tamit di si tànk pour mën a roose sunu tool yi. moo tax sunu dex gi ñun ñoo ko mën a sàmmal sunu bopp, ñun ñi moom dëkk bi. sunu histoire tey nag fii la yem. ñu ngi lay ñaan nga taaxirlu partie bi si topp, nga abonné bu fekkee ku bees nga.